لا شك في احترام الجاري وذلك عندي برهان قاطع من امول شك ساكن يونتي بكوي سام كولري لا كوي سام كوي جايانتك موم لا ني نكو لو راخ فوي لان موي سبور من فاني قد حصل لي في عنايته في العاجل ما قطعت بحصول احترامي بها في العاجل من اللي تخ من امام البشيري ما دوغوني يوم القيام سيدنا محمد تسياكار كو ديم اندك موم ياو لوي سا بروف موني مان يونتي بي جوتنا ما نيامال تي ادونا ني باما في بايي نييب اك سما فيبر ديم نيكو ياو لا ياكار تي فيبر بي تي جوتاليكو يالا تي فيبر بي غير بغ وير تي سادرا ياو سيدنا محمد امام البشيري نانا يونتي بي تيلنا ما وون مبيري في ما وير تي ادونا كون غال الاخره بون ديمي ايتام يونتي بي دوما خاج لاماي ووت يشير الى ما كان وقع به من الفالج lol nak mo ngi tay jundju li nga xamni mom moko dalon muy wop gi ko dalon bamuy dem di tagu yonenti bi fa innahu ufiya bi sabab mada'ihi lati akhadha fiha ala hasab ma aslafnahu qabl al akhd fi sharhina muni lol nak bim ko amé mom imam al bushairi min ko am ngir tagam dan tag sayyidna muhammad motax muni wa munzu alzamtu afkari diru ma nga xamanteni man imam al bushairi takona warlona dekkelna afkari samay khalat lan ma len takal dekk ak mom mune mada'ihu taggu sayyidna muhammad mune man dal bima jele sama xel amuto mo ci ben khalat amuto mo ci ben pensée ben khalatu kay la am muy sayyidna muhammad manam ben inspiration la am muy sayyidna muhammad bima xame nak bayina aduna bayina ñoo aduna bayina tag aduna bayina tag ñoon aduna ñew di tag sayyidna muhammad man imam al bushairi deglu ma wax la lan moy resultat ma ci jele mune ba mako defé wajatuhu fekna tag yonentibi sallallahu alayhi wa sallam khayra multazami di gëndi lu ñu takko muni lepp lo mën di tag diko jokkolo ci sayyidna muhammad diko jital sa digënté ak borom bi nena tag de sayyidna muhammad man imam al bushairi la musaf tako match moko xam man bima febaré dem na ci docteur yi ñu jëm ba sonu mënuñu waye man bima ñëwé di tag sayyidna muhammad ci la wéré kon mëna taxaw man imam al bushairi ne amna lay bu wéré wérni ku am soxla dem di tag yonenté bi ku am aajo dem di jaamu yalla waye diko jaalé rek sayyidna muhammad def ko tawassul ci mom di nga am li nga bëgg waye ki nga xamni ben xalat la am dafa am ben bindikatu nar mo ron ndaysan ku japp ni ab nar rek mo meuna wax luy dugg ci xol djunga nar bi dafa tok ba yag mu tey yat wi di khutba ba yag mu ni yat wi ma yor sax di ci sukkandiku mo upp doole yonent bi ci man ñu ne ko lutax mu ni waaw bu ma de beug daanu man na jappalu ciet bi ta duma daanu ko xamul li xew xam nga jëm ju daanu mo gëna oyof ruh buy daan han daanu saptank ayib wala sambag ayib mo gëna oyof nga daanu sa ruh ayib ta ruh bu ayib limuy war moy xol bu lendam xol bu lendam limuy war moy xol bu waw limuy indi moy baña rot tatan leeru yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala waaw ndax mom mi wax lolu bu bayyi won xel ni yalla ng koy bind ci barke sayyidna muhammad mara cheikhul hajj mara yalla ñu ko yalla fayal suñu mam ju bax ji mune yow mi tok di julli ci yonenti bi pour nga respecter yonenti bi respecter julli gi ngay julli ci yonenti bi fal ta taqid bi annahu al musalli bi nafsihi iz kulluna min nurihi al mujalli wa yow mi tok di julli ci yonenti bi jappal ni yonenti bi mo tok di julli ci yonenti bi ñu ne ko lu tax si mune yow mi tok di julli ci yonenti bi amna lu bok ci yonenti bi lu nek ci yow ta lolu moy leeru yonenti bi lay alimenter وجدته لخلاص خير متضمنا من دال يعني من موبقات ذنوبي من دال بني با سامي بكار بري اه دما جيل تاك يونتي بي دال كوي تاكو لون نك مومو سوبي كون بوك يكو بوك سوبي تاس بو غاو مديح نبي الله ازكى تعبدي لما حاض من فضل وفخر وسؤددي موي تاك جي ماي تاك يونتي بي مو غنا تيد غنا سيل غيناو سامي فراتا تي جامو يالله يماي ديف ñu ne ko lo tax mune lima hadha min fadl wa fakhr wa sudad ngir li nga xamnenteni bi lamb nako tag ya lamb nako yonent bi lamb nako min fadl ti ngeenel
wa fakhrin ak poukereu go xamne bu amone kenn ko wara poukereu nan man la moy sayyidina muhammad way sayyidina muhammad bu dan wax liko yalla may defal ko ci ay teranga rum ci dan tek wala fakhra wa man la yalla djel gënal ma man la yalla defal way bu pare mu ni wala fakhra wa poukereu ma nak titelu ma itam han tahaddush bi ni'matillah ولن يفوت الغنى منه يدا تربت ان الحياء ينبت الازهار في اكمي من ولن يفوت دفات الغنى قوم منه بو جوغي سي يوننتي بي يدون لوخ بو خامتاني تربت نياكنا التربت موي نياك بو خامني وروم دا فا نياك نياك با باغا خامتاني بي دوتول تاخاليكو التراب سوف واو كو خامني دا فا نياك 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 با امو صاح فمو توك فاف buy tok ci souf lay tok buy teud ci souf lay teud tabarakallah waaw wa khafnatuhu jafnatuhu waaw koku nga xamni ñak na ñak ko xamanteni dafa mu wërbeutiku mo da sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci deddu aduna dan na teud ci basang ba basang gi di marqué ci lexam mom rasulillah ndax lan di xam leni aduna keur la go xamni lo fi am ding ko bayyi motax maulana alhaji mari fa ya ayyul bani mahall adhiyafati alam ta'lam an najla qareeb wa dem nga xamanteni yakal nga ne adun ci kër gu rafet la yam alam ta'lam khana yegulone an najla njibbi bayyi aduna dem alakhirah qareeb jegena wa tabarakallah ñu ko waaw lan motax may yonenti bi ak tabug yonenti bi loxo bu ñak ak lo ñak ñak ak lo doye di mënu nga ci baña muccu mënu ko inal haya naka taw yun bitu day saxal al azhar fleuria fi akam ci bop montagne manam montagne numu kawé kawé asaman ko gëna kawé lamuy kawé kawé itam budé taw taw ba dina taw balal bop montagne bop ta da ngay gis montagne bo xamanteni bi kawé na gep kawé na fekk am ben xop bu fa sax wala ben gantax gu fa sax liko saxal lol fan la moy taw bu ñuy wax mu joge ci asaman moy taw bu joge asaman mo koy toyal saxal ko fa waye taw bi imam bushairi di wax moy taw tabu sayyidina muhammad mo gëna tabe taw waw yonenti bi mo gëna tabe taw ndax taw bi buy taw nga duggu sa neek delo sa buntu do toy han waye tabu yonenti bi dalay fekk nga duggu sa neek tejj sa neek fay sa lampe sango sa maj mu toyal la han ndax noy gi ngay noy du dug ak genn ci tabu yonenti bi la nopi ngay degge ci tabu yonenti bi la ndax bind kat banena yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala bimu bindé doomu adama balamuy activer 5 organes de sens yi nga xamni mom lay yegge moy al khawasul khams bu ci nek da ca dafa tokal ci la jëm yonenti bi tabu yonenti bi ko ëpp doole waaw mo da wax kat bi di wax ni ah law lam yakun fay man da bax mari mo wuy ji sama borom motax sayyidina muhammad mam mawdo jangalu ni sayyidina muhammad ba pare rek tok dedet daño jangal yonentibi roy yonentibi njabotam roy yonentibi mo ra lu lutul ci yonentibi ni yonentibi tollon na non defon nako waxuma la ci martaba bu yalla joxe ndax sayyidina muhammad ken bokku la mo martaba yi waye lepp lu nit meuna def nit man ko mel ci djegalé ci bax ci xajo ñepp ci yeeram ñepp bo xolé njabotu mawdu am ci exemple han ak ci tabam xolal rek arabi bi ñew ci yonent bi diko ñaan yonent bi niko top ma ñu dem ci digënté ñaari montagne la fa nekk ci ay jur da ngay xol ba fi sa beut yam yonent bi niko saway da nga don wax ni ma jox la ci alalu yalla mu niko waw mu niko jëlal alalu yalla ngi ni arabiy bi yakane yonenti bi dakoy mudaa ba dakoy nax dakoy togn muniko sang bi way waxma way yeb ken duko maye muniko jeelal dang ma don laaj min malillahi hadha min malillahi li ci lima yalla jox la jeelal wa arabiy ba ñibini inna muhammadan yu'ti ata man la yakhsha faqata muni tabe waje tabe waje meuna maye fi mi ngi lay jox di set ñaata la la jox ak kagn la la geje may ak ñaara de ci poste bi koku meun la maye wa mooro da bax malik shebatul hamni sunu mam ju bax joju da dan genn di joxe di joxe di joxe bay ñaan di joxe di ab di joxe han kon tabarakallah
yalla ñal defal tawfiq mune man nak imam al bushayri tag gi ma tag yonent bi li tag gi neex neex li taxajuk gaay taxuma jog de mune walam urid dhahrat ad dunya allati iqtatafatha yada zuhair bima asna ala harimi waaw hada تنبيه لتلابته لأنه لما مدح وترجى ثوابا على امتداحه وحصل له ما حصل مؤجلا من بدنه وصلى النفس بما يحصل لها في المستقبل أيس من الطمع في ختام الدنيا مثوبة على امتداحه فقال لجئي بمكارم رسول الله صلى الله عليه وسلم لطلب التحصن به يوم القيامة من شدائد ذلك اليوم هو مطلبي لا ما طلبه طلاب الدنيا على امتداحهم أهلها من إنالتهم إياهم خطامها فما وطن نفسه على الزهد في خطام الدنيا مني منك bima tagge yonentibi ndax gisna bima tagge yonentibi amna ñuy tagge nitu aduna ñu leen di jox alalu aduna waye man imam al bushayri limay wut ci tagge gi ma tagge sayyidna muhammad mi di sangu aduna ak alakhirah du alalu aduna ndax xam nga ndaysan ngay gis way kat bu neex dem seti geeram diko tagge mu may ko auto may ko khalis may ko keur may ko ay tabarakallah richesse yu bari bari imam bousayri neena lolou taxuma djok mune walam urit tax wutuma sakuma zahrat ad-dunya alal aduna bi nga xamanteni bi iqtarafatha amon nako waton nako nangu won nako yada zuhairin ñaari loxo zuhair ibn abi sulma huwa rabi'atu ibn rubah min bani madin wa banu madin min kibar al arab nak mune ñoo ñu borom xam xam lañ ñu mo nono way lañ waye la len taxone jog taxuma jog ñom kañ don tag harim bun sanan la don tag waye man ki may tag moy sangu aduna ak alakhirah wa ki nga xamanteni limu am mi ngoy am ci barke yonentibi yaw nga bayyi yonentibi nga xamanteni ka ngay tag lamu am mi ngoy am ram wa yon wowo nak la cheikhul hajj malik suñu mam ju bax di jaar bamuy wax ni madahna al mustafa madnan ajiban liyafira lil ghafur bi yawmiddin rek la ci bëgg mom na alalu aduna li wax ji bari bari lo mën ti def pour ñu jox la alalu aduna legi tay mu jeex ndax alalu aduna mom lek nga ci man ta lek ji lu mu yag yag sobe lay don jënd yere nga ci man yere yi lu mu yag yag morso fa bera lay don tabax kën nga ci man lu mu yag yag day rap wa tabarakallah jënd auto wala yenen yi yoy yep day yaq yow mi mom yef yi da nga yaq wa alalu aduna day yaq yow mi ne ci aduna sey ciir day mu yaq ñu def ko ci suuf li nga xamne du yaq moy sa ruh wa war ruh nak min dal mala'il a'la al amjadi kon koku mo jara sonu moy fessa bob sa ruh di nanti hadratul ilahiyya ta lol nak pour nga am ko faaw nga am connection ki lay connecter moy al arif billahi moy wuli yu kamil mo lay connecter ba nga meuna nanti hadratul ilahiyya ndax ñi nga xamni amuñu connection ci hadratul ilahiyya dañu melni telephone bo xamni amul connection rek waaw teewul nga am telephone man dal amna telephone waye teewul nga am telephone waye bo amul connection do amé do recepter waaw do envoyer message do jël message amna ñoo xam nak ci bir mutasawif talibi sen martaba ci envoyer message la yam amna ñoo xamni sen martaba egg na ci wote amna ñoo xamni sen connection sen borom egg na ci appel vidéo waaw non lay rawante waaw way ki nga xamanteni nak martaba am ci sms rek la yam bu mu wedd ki nga xamanteni martaba am egg na ci appel vidéo waaw nak koku mën na gis lo xamanteni bi do ko gis in lam tazuq nak salliman man dhaqa tuhtarami bo mu nta egg ci martaba bu kawé bi te nek ci martaba bu suuf ah mum tax nga wedd ci kaw de muni ya akram al khalqi yonenti bi mom moy ki gën ci minde fi borom téré bi nak
defar bi nak ak rangé bi yarul ciow waaw ndax wax deug yalla ku yegg ci yalla nak mom wara den ci nga mel ba genn ci jakka ja ñu waxante nank rek deng ya akramal khalqi mali man aludhu bihi yaw yonent bi nga xamanteni ya gën ci minde fi wedd kat yi di wedd ni waaw kan mo wax ni yalla yonent bi gën ci minde fi ñu leen wa ben wax ñu bu gast rek yonent bi neena inna akramakum inda allah irqaakum ki gën ci yeen mo gën ragal yalla xana nak nit khalatul ni diw nit gën na ragal yalla sayyidna muhammad wa kon kany karamuhu sallallahu alaihi wasallam nek lu ñu weddeti mune maliman aludhu bihi aw ma kenn ko xamanteni bi aludhu dana wiru bihi ay bi jahihi yawmal qiyamah si darajam siwaka ndare yow sayyidna muhammad inda hulul hadith ci fas xew xewu tabik xew xew ya ala amami ya nga xamanteni yu gudda gudda la tabarakallah wa mune wala amami bi fathu al mim al mutaqaddima huwa tawil wa mune nak wa ba'du talaba yadhbitunahu bi kasri al mim yadhunnuna annahu fi'l maqsud bihi al mubalagha mune wala an yadhiqa rasulallahi jahuka bi idha al karim tahalla bismi muntaqimi من لم يزل الناظم يحوم على مجاذب التحنن بإظهار الضراعة وكأنه يقول يا أكرم من يلاذ به عند الشدائد فملني ما غاي واخ موم امام البشيري نان ياو ميغا خامني يا غنا باخ تي كيغا خامتاني بي كو ام بروبليم بو نيوي تي ياو يا غن تي موم كو جاك بو امي بروبليم يا غن تي موم كو خيف بو نيوي يا غن تي موم موني من امام البشيري كوكو لاي واخ اني حنت رحلي inni hatatu rahli bi babika man dal wonna bayina fi ñep kenn la jublu muy yow sayyidina muhammad wa qasaddu fi daf'i shiddati wa qada'i hajati azima janahika man dal samay aajo ak samay bëgg bëgg ci yow la koy wuti wa aqantu ma qusuri amali bi bulughi amali mune man dal ma ngi wolu andak sama jëf ju tuti sama jëf ju ñak solo gi may gaaral ci kanamu yalla ma ngi ñaan ak sama xel mu dal ak sama yaakar ci barke sayyidina muhammad yalla dina ko fulandi ba ma mëna duggu aljanna li anna allah azza wa jalla hadani ila at-tawassul ilayhi bika ndax yalla man moma defal tawfiq man imam al-bushairi ba may jotaliko jëm ci yow ci sayyidina muhammad fa alimtu anna al-mas'ula fi qada'i al-hajati لا يخيب السائل فإن الله سبحانه وتعالى إذا أراد أن يعطي أحدا شيئا هداه إلى سبب قضاء ما قصد من يالله سن برام سبحانه وتعالى بولا بغي دفال مير دا لاي انسبيري انسبيراسيون بو تولوك nga dem fagn koy defare yalla بولا بغي فاج تي مثال دا فلاي انسبيري دكتور بلا ورا فاج يالله بولا بغي ген تي مصيبه دا فلاي انسبيري nga dem تي كيكو ورا لجينتي way yalla bu narul nga genn ci musiba narul nga genn ci febar moy inni ilayka faqir man dal faqir aji ajo wala ilayka jëm ci yow kep kep la ila ghayrika wa atubu arda ma khadayta jadiru yalla dal lo def d'accord na wa lo ma may doyna ma lo ma def d'accord na mo tax cheikhul hadji malik ni doomu adama bo beugé dund ci aduna andak xel mu dal andak xel mu dal andak stabilité da ngay fexé ba yi seydul hadj malik di wax na fexé ba diko dundé ñu ko lan la si mu ne waradni bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu ya allah mudhi ani shukra ma awlaitani ni'aman jalla sanauka ya rahmanu ya allah mu ne bo beugé dund aduna gu neex da ngay fexé ba lu yalla dogal nga d'accord ci ndax li yalla dogal bu sa xol di dag itam mënoté mu am ar-ridha bil qada musabbirani ala balaika nga ñaan yalla mu may la lum la tek ci nat lu mu for for yalla may la xol bu ko nangu waye xewal lu mu reuy reuy nga ñaan yalla mu defal la tawfiq nga sant ci yalla wa nan lañuy sant yalla ci xewal ndax yalla jeureujeuf la ta alhamdullilah day doy dedet ashukru sant yalla ci xewal moy nga fexé ba xewal gi la yalla jox nga bañ ko def mu nek moins bo xamni dang ci moy yalla yalla jox la 1 milliard
khalaato ci dudul dag biye dem nosi dem di mo yalla ci alla ba neena lolu bokul ci shukru ni'ma waye kufru ni'ma la bok muni kon pour nga sant yalla da ngay fexé ba xewul yi la yalla defal baña nek wasila baña nek jumtukay bo xamni dang ko jotaliko jëm ci mo yalla han li nga xamni nak fa lañ wara joxe alal gën fa joxe alal doomu adama bi yalla jox yefam muy alalam mom yalla dang ko war def ci yef yalla moy li nga xamanteni dang ci am gërmane yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla ñaara bo ci nga xamanteni bi bu seen alal di genn day dem ci lu neex yalla lo xamni bo demé nañ la laaj foko jëlé laaj la fokoy def foko def war nga sét bu baaxa baax bang ko amé fang koy def amna ño xam nak amuñu sans def ci yalla mune walan ya di qala rasulullah ijahuka bi man dal gis nga sa daraja yoonenti bi wax deug yalla buñ démé al-akhirah luma bon man imam al-bushri xajna ca muni idhal karim buñ démé nak ba al-karim aji bax ji mu yalla tahalla takona wala tajalla feñan feñuna ci ñun bi ismi muntaqimi ci turu bo xamantene nak al-muntaqim la nak yalla moy rahmanu dal di tuti am kersa ci kanamu yalla ak yoonenti bi sayyidna muhammad bëgg taxaw julli yalla niko bul julli rajal ñu jox la ñaanal ma may la ko ram ma duggu aljanna yalla ñu yalla bolé ci nga xamanteni dañuy duggu aljanna ci barke sayyidna muhammad moni imam al-bushairi idhal karim buñ démé ci yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mi nga xamni moy aji bax mu dem ba nak tahalla mu takkayo wala tajalla mu feñe bismi muntaqimi ci turu bi nga xamanteni moy aji mbugala kon ah man dal li wax ji bari bari bu gaay di tit dina tit waye wax deug yalla kenn la fa yaakar muy nak daraje sayyidna muhammad muy lam yadhalin nadhim radiyallahu rahimahu allah yahumu ala majadib tahannun bi idhari ad-dara'a wa ka'annahu yaqulu ya akram man yuladhu bihi inda ash-shada'id inni hatatu rahli bi babika wa qasadtu fi dab'i shiddati wa qada'i hajati bi 'azimi janabika ya rasul allah mune man dal li wax ji bari bari bënd na samay bëd dam na samay cër ma ngi yërem telu señ babakar radiyallahu ta'ala anhu dan na wax ni ku bëgg yalla yërem la del yërem telu han waye def li ngay def ba paré ni ma tay bo defu nan kën dula yërem telu moy del joy ci say bakkar del tuup ci say bakkar def li imam li borom maqam don wax ni tabarakallahu abu zayd bama démé bay tuup tok ci jakkaja nak di yedd bopam nan kam laylatin awda'taha ma'athiman abda'taha li shahwatin ata'taha fi matta'in wa madja'i hal ad-dikar al-arba'i wal ma'had al-murtaba'i wa dha'in al-muwadda'i wa addi anhu wada'i wa ndub zamanan salafa sawwat fi suhufa wa lam tadhal mu'takifan ala al-qabi'i shani'i muy na nga joy jamono yi nga xamni amon nga tan am khalis am katan fu bakkar nek nga fek ko fa lu bakkar di jay nga jënd ko neena tuubal delu ci sa borom ta joy bis yoy nga don def mune man nak imam al-bushairi li wax ji bari bari ah waxon na len ni juliuma juli yu doy de woruma wor yu doy de ba juli jote farata la ci yam ba wor jote farata la ci yam ba dem makka farata la ci yam asaka farata la ci yam man nak wax deug yalla tay li wax ji bari bi kenn la ci yakar muy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam okay bayit bi nak imam al-bushairi lu neen yak nañ ko ko ci ndaysan ndax dal lan motax rek muni yonenti bi la yakar yowmal qiyamati ah ki nga xamni wax deug yalla mom lañ la waxon nga top ko ba ter ci kanam yalla ni koku buñ demé ci kanam yalla ci ginaam lay top wax deug yalla yeddel amu ci nak ndax yalla kat mo wax intuti'uhu tahtadu wa innaka latahdi ila siratin mustaqim yaay wone yoon wi te ko la top ex wa bo topé ci ginaam nak wax deug yalla lu ay jeegom gëna guddu sa jeego bo topé ci ginaaw wacca yoon wa di ngay egg ndax man sala ala darbi wasal ndax fa inna min jurika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalam bayyana hadha al-bayt wal ladhi qablahu munasabatan qawiyyah li'annahu ta'lilun لاستحالة الضيق جاهه بالناظم وغيره كأنه يقول كيف يضيق جاهك بي والدنيا مما جاد بها ربك عليك من واو من دي نبالو تولي تي غيناو من دي
mangi wax ni daraja yonenti bi ak ram mom kër yowmal qiyam nan lay xaté ba duma ci xaj man imamul busheini nan lay xaté ba man ma baña yobale ak samay bakkar yu bari kon ku ci nek jappal ni ya imamul busheini jappal ni daraja yonenti bi lu say bakkar bari bari le yonenti bi man na la yobale waye waxon nañ ci dar suñu ndeuk yi pour nga bok ci ñooñu def tawassul ci sayyidina muhammad mu am efficacité ci yow da ngay top siratal mustaqim top sunna yonenti bi ndax sayyidu haj malik suñu mam di neena wa laysa naf'un ala hubbin bila amalin ta'af wa tabi'an sunnatal mukhtari taghtanimi laha ala ma tuqalu in a'zama isti'mal sunnati muni ma bëgg yonenti bi ta lu yonenti bi téré nga def ko lu mu diglé nga bañ mam mo do neena sétal kenen ko bëgg way du sayyidina muhammad sama sang bi nit doom adam mom ki mu bëgg boko xolé sax war ko gis ci mom waaw na xalé yi nga xamni mbeur yi lañ bëgg ko ci gis doxin ba mata akhara kala fofu l'assurance yam han li nga li ci jitu ak li ci ginnaw lepp man yalla jéggal na la ko téwul da dan nafila ba ay tankam neew kon nga ñew talibi wax deug yalla assurance sori sax bu nekké amna ba mu wéré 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 warul mëna té ngay jaamu yalla warul mëna té ngay nafila warul mëna té ngay wuttu yaaba ndax yeenti biñ ko waxé né ah yalla jéggal sa bakkar yépp ngay nafila ba sa tank yi di néwi muni waw xana dama warta nek jaam bo xamni biko sangam défalé da ko wara sante ndax kat aduna ak wujjum ad-dharra moy wujju muni aduna mi ak wujjum bay al-akhirah ñom ñep ñi ngi am ci sa daraja yo sayyidna muhammad wa na arab arab wujju wa alaykum salam wa rahmatullah cheikh abdul aziz assalamu alaykum wa rahmatullah bokki ñi ngi leen di nuyu yeen ñep di leen ziyara len balu haq di bal ñep ñaan yalla yanu ñu yalla bokku jéggal yalla yok suñu tefel ci sallallahu alayhi wa sallam yalla fayal nu mawlana cheikh sayyid alhaj malik ta mbolo ma ñaan ñu yalla bolé dafa am rek dañu fi daan indi ak mu nek fi muy téré bi ma amé ñu diko wéccu ko yaakaarna benn bu ne ñaari témèr ku ci mëna jënd aw say jënd ci aw say yebalé han ku ci mëna jënd aw say jënd ci aw say yebalé ko té li sina Ousmane ñi ngi koy lu ci génn ñi ngi ko jëmé ci hadara bi liggéeyal hadra bi moo tax ñu liggéey téere bi dégg ngeen li ma wax ndax dégg ngeen li ma wax liggéeyal hadra bi bokk bëgg bokk ci ñiy liggéeyal hadra bi moo tax ñu liggéey téere bi ndax lu ci génn ci loolu ñu delloo ko ci hadra bi ñu ñaan nag ñi fi nekk ñépp bu ñépp jëndee rek tabarakallah yalla na len yalla bele defal tawfiq te yalla bolé nako aniki ko yor nako indi ñu dal di koy sétalé jox ko jaam yalla yi ñu jënd ko dimbali nit ni cheikh jënd ci awsay awsay tabarakallah jënd lu bare bare ku ci gëna bare ba ku ci gëna bare lo jënd rek yalla sa lepp bare nonu ci lu wara joggé ci walu yalla ci yiwu daanu ci yow bi jaayi sayyidil wara am bëgg leen ko jël leen dok dañ ko def nank par nank nak dégg assalamu alaykum neena tabarakallah ñu barkelo ci yoyu rek tabarakallah ndax ko xol keuy di sa di nga xam li ci nek ñu jënd ci aws ñu dafa wax nak ku ci mëna jënd awsay ndax yi nga waxe dafa melni ku mëna jënd ci awsay do aw saye koy jaay dafa non ku ci meuna jënd aw say manam ku ci meuna jënd lu bëré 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 wa ku ci meuna jënd aw say
نكر فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم نيانك أدنى الآخرة نيوم نيوب نك نيغي امي سي درجه سيدنا محمد من وجاء الناظم بالغفران وهو مصدر غفر لا بالاستغفار الذي هو مصدر استغفر وما ذلك الا ان الاستغفار طلب ما هو في مادة الاستقبال والغفران هو وقوع المحوي وستر السيئات دوتامني في الغفران ولذلك جلبه الناظم دون الاخر مولا الله رحمه ربي حين يقسمها تاتي على قصب العصيان في القسم جيم اللغات في لعل فعلما لعل الله لعن فحفظا وانا بروم تيري بن اوب نكو من لا علم بسلة أصلح في هذا البيت ما وقع له في البيت قبله إذ كان ظهر فيه الجنوح إلى الأمن فلما قال لعل رحمة ربي حين يقسمها رجعت النفس إلى درجة الإشفاق وهي درجة بين الخوف والرجاء لأن الأخذ بالرجاء الصرف يوقع في الأمن من مكر الله والخوف المفرط يوقع في الإياس من رحمة الله سبحانه وتعالى بل يكون المكلف بين زماني الخوف والرجاء كون المكلف يكون بين زماني الخوف والرجاء وهي أعظم الدرجات مني جولي دغ دا فا ورا نيك سي ديغنتي نياري بالانس بن بي مالا موي راغال بنن بي بان لا موي ياكار يرما دا سوني بورو mam modoni yow mi beug dem ci yalla kay ma wax la yan nan ngay def bul jël avion bul jël hélicoptère da ngay naw niko mam modon nan lañuy nawé ay laaf muni waaw laaf yi may lay wax sax bokul ak laaf yi nga xam ñu ne ko ci yan laaf lañuy nawé muni jana hay khawfi waraja tirna wa maliki bo beugé naw jëm ci yalla da ngay am ben laaf buñu wax ragal yalla am ben laaf buñu wax yaakar yermande yalla bu ko defé nga nek ci équilibre ba mëna egg ci sa borom يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منحرم يا ربي يا بروم سما واجعل يالنا غا ديف رجائي سما ياكار غير منعكس دومي ادي نيات دومي بادي ادي تاس يالا بو يالا بو تاس سوني ياكار يالا بو يالا تاس سوني ياكار لديك تي ياو واجعل يالنا غا ديف حسابي سما رك لي من امام البصيري حسابي نون طالبي توك ييب نون جوليت نيب يالا بو سوني رك لي بيرت واو بون ديمي دال Allah buñ démé ba yalla wal réglé suñu jëf yi yalla buñu perte ci réglé ga yalla yalla def buñuy réglé suñu jëf rek ñu am sens lépp mat ci ak matam bu amé ay bakkar ak ay ñaawteef yalla nañ boole ci nga xamanteni yu badilul la sayyati hasana mani wal tuf bi abdika fi darayn inna lahu sabran mata taduhul ahwal yanhadim mani wal tuf اللطف في اللغة الدقة ولذلك يقال معنى لطيف أي دقيق واللطف أيضا إيصال الخير إلى محل لا يشعر به إلا من أوصله من اللطف موي جوتالي مير فو خامتاني بي كين ريك موكو فمانا جوتالي مي بروم كاتن غيس ني بروم سبحانه وتعالى ماغي نيان نك من امام البشيري nga def ko ci sa jam bi fi darene ci aduna ak al-akhirah da inna lahu nyan nako sabran muñ do xamantene mata tad'uhu al-ahwalu bu deme ba njaqari feñ rek wala njaqari woko a yanhadimina bu deme dal ba njaqari teul a yanhadimi taw walla qabla idraki de nga de bu deme dal allati dhakara an-nadhim al-ahwalu allati dhakara an-nadhim ahwalu ad-dunya wa ahwalu al-akhirah man dal sama muñ bu bak buñ deme ba njaqari yowmal qiyamah yi ñew rek mu commencé delu gannaaw
tabarak allah buñ démé aba allahire tam jakari ñew sama muñ gi dama fokk ni dako attan man dal ma ngi ñaan yalla yalla bu sama yakata sayyidina muhammad wal ahwal allati dhakaraha an-nadhim ahwal ad-dunya wa ahwal al-akhirah famatta fakkara fi kufri man kafara wa ilhad man alhada wa isyan man asa bi ghayri kufrin wal ilhad yukhafu wala ilhad yukhafu ala nafsihi at-tawarisu fatajidu yahdhimu sabruhu li adam itla'i ala aqibatihi mune mom dal bu deme ba xol gis borom bakkar yi nga xamantene ay julit lañ sax waye lañ doon bax mujjo na ñu def bakkar yu tax ñu dugg safara neena mu dal li tit nak ay ñakarem gëna doleeku kon doomu adam ak fo mënti tollu mo xam yaa ñëk jakaja mo xam yaa mujju jakaja mo xam yaa jang alquran bis mu nek mo xam sax mo tax xehna tidiani wax talibem ak li may yi di bari bari ak li dik yi di bari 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 yow talib cheikh bi bul nagu mukk mukk ndax yalla bi mashiatihi yatasarrafu daka annana fil aswaqina fi souqi makkah fi souqi ahwada mané wa azan li souqi salatin ñu bayyi xel ni nak ñongi wéccé ku yefi wayé tamit ciowla nga bëgg bari ñu bayyi xel ni ñu ci jakkaji tamit han ñu bañ ko rek tawakkala mu wëlbeuti ko nak mu jël mel ni nga ci aswaq ma hada ar-rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq joxe ñaari juñu jox la téré rek joxewul lolu mën na baña and ak ciow mune wa adhan li suhbi salatin min kada'imatin 'ala an-nabi bi munhallin wa munsajimi mune wa adhan ya'dhanu idhnan idha abaha shay'an wa yakunu al-idhnu bi ma'na al-amr yalla nga digal yow yalla qala allah ta'ala subhanahu wa ta'ala man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ay illa bi amrihi kon yalla nga digal li suhbi salatin ñeel ay niir yo xamanteni niiru julli la min ka bu joge ci yow da'imatin budi aji sax ala nabi yam sayyidina muhammad lol nak ma ngi ñaan mu nek bi matarin munahallin ci taw budi aji dotteku wa munsajimi ak badi sotteku mu ne dal ma ngi ñaan yalla julli nga julli ci yonenti bi julli go xamni da fay melni ay niir yu dotteku nga julli ci yonenti bi julli go xamni da fa melni taw buy dotteku ci kaw yonenti bi muni fa in qulna anna kalama an-nadhim bi ma'na abih fa innahu la yujzi فإن الله سبحانه وتعالى قد أمر الخلق بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والأمر أخص من الإذن بمعنى الإباحة من يا رسول الله سبحانه وتعالى فأني إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مؤرسة مسلم سيد بابكر عبد العزيز حفظه الله ورعاه وأدام عزه فأي وخني يا رسول الله سبحانه وتعالى وخنا نجل تي ينتبي وأي أمر كن كجل بابهم تي ينتبي waaw ñu ne ko lu tax ci mu ne yalla daf ni julli leen waye amul kenn ko wax ni julli na amul kenn ko wax ni ma ngi julli kenn ko xani damay julli dañ nan allahumma salli yow yalla mi ñu sant julli gi ñoo ngi lay ñaan nga defal ñuko han fofu nak la yalla may doomu adama yalla sant la jëf jo xamni mom yalla mo la wax nga def ko nga wolbeuti ko wat ni yalla defal mako te daraje sayyidina muhammad allahumma yaw yalla mi xamnu yonenti bi tollu allahumma yaw yalla xam mi xam ni koy defe salli yalla nga ma julil ala sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam borom tere bi tax ci jawratu kamal ni yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala waxul ba legi lan motax muy julli ci yonenti bi yalla neena julina ci yonenti bi man ak samay malaika waye ba legi waxul lan motax mu def ko yalla ba legi waxul lan motax muy julli ci yonenti bi da nga inna man ak samay malaika julli nañ ci yonenti bi wa te julli gogu istimrariya la
nekul julli guñu tambalé won ba yag ñu bayiko waye julli go xamantene abadal abidin la lay continuer waye bi nga xamni dafa ñew ci doomu adamay daf ne huwa alladhi yusalli alaykum wa malaa'ika li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur ñun biñu ñewé ñun nit ñi simple yi amul daraja yonentibi daf ni yalla mi ngi julli ci yeen mok ay malaakam li yukhrijakum min dhulumati al-kufri ila nur al-iman wa min dhulumati ash-shakki ila nur al-yaqini wa okay wa min dhulumati al-jahli ila nur al-ma'rifati yalla moy julli ci ñun waye moy julli ci doomu adamay waxna lan motax mu def ko moy ngir jele ñu ci reer yobuñu ci gindeeku yobu jele ñu ci lendam yobuñu ci leer jele ñu ci lendam yobuñu ci leer mom yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala waye bu yegge ci yonent bi daf ni rek man ak samay malaaka julli nañ ci yonent bi julli len ci yonent bi ñun nak ñun yalla ñu ngi lay ñaan nga julli ñi sayyidina muhammad kon nga xamni magal gi yalla sayyidina muhammad yalla magal sayyidina muhammad ci bopam warna tax doomu adama bi fu mu tollu di magal mbiru sayyidina muhammad ala nabi ma ngi ñaan nak mu nekk jëm ci yonent bi النبي قدرا موي رسول الله دائما تنك وهما نيانوما يالا nga taw ci yonenti bi niiru taw yo xamni day taw ba yag mu sewet dedet daimatan wasaqa allah marabi'ahum diyaman wasaqa marabi'ahum diyaman borom dal yi amna num ko inde nonu waye diaman la soxlo moy almataru daay moy taw bo xamne da fay sax maran nahad adabat albani ri'usaban wa asrab al'isa hadha al'isa bin nagami non nak ma ngi ñaan yalla mu koy def ci yonent bi maran nahad ay ma yalat wa hadhat fi yak mi ngi geusam di jaayulo adabat albani ganchahu garabu ban fi yak dal ngelaw ngi upp garabu ban di jaayu ndax ngelaw la koy upp te ngelaw saba ma ngi ñaan julli gi di dem ci yonnante bi sallallahu alayhi wasallam mawlana mam abdul aziz dabah di wax lu mel nonu bamuy tag serigne babakar ci magam ju bax jojo al khalifa muni fa dhikrul kharm shaykhi kullama mala min al janubi qadibul bani aw sala dam wa salam wa habbin muni nak fi ak maran nahad feeg mi nga jaayulo di geusam radabatil bani gancha bankasu garabu ban ri usaba ngelaw saba neena ngelaw la lu noy bo xamanteni walu sharq la joge nak wasumiyat saba limuqabalatiha bab alkaaba bi uhubu biha ngelaw lo xamni penku lay joge waye bu uppe directement ci buntu kaaba lay dem ngelaw lo xamni yonent bi da ko beggon torop sallallahu alaihi wasallam bokon na ci ngelaw yi nga xamni mom la gënon na bëgg fa ka annaha tasbu ilayha okay wa sumiyat sabah li muqabalatiha bab alka'bati bihubu biha fa ka annaha tasbu ilayha wa yarihun kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbuha wa jaa annahu sallallahu alaihi wasallam annahu qala nusirtu bis sabah wa uhlikat adun bid dabur mune man dal ngelaw saba ci la yalla def sama ndimbal waye ñoña at nak ngelaw buñ wax debor ci la yalla alage mom nak imam al-bushairi muni fi ak ngelaw loolu nga joge di upp di yengal garabu ban ya ma ngi ñaan yalla muy julli ci sayyidna muhammad waye andak nak jullem yu yaatu yoyu jullem yu bari ak lim yalla muy yaatu ah taxul mu dab nak suñu salatul fatihi bi nak summa rida an abi bakr ah mom nak comme ko def na salaton nak tire ba ngay jeex summa rida an abi bakr ma ngi ñaan yalla yalla na gërem sayyidna abou bakr yalla na yalla doli ngeur manam ci sayyidna abou bakr siddiq ndax kat ñom
هم النجوم لمقتد بسمائهم بدر رجا منه انجلاء الظلام يعني بيوحنا لأسقابك النجوم بأيه مقتديتم اهتديتم سما صابي كم أي بديولن كين ترى يرك اكسيتمان لولو يتم بادي ميكي شيخ الحاج مالك نجابد غكو النجوم لمقتد بسمائهم بدر رجا منه انجلاء الظلام أبي بكر يا ماغي نان يالا يالا نكو يالا ديف انغر مالك سيدنا ابو بكر الصديق مومم سانيس ناي ازما في الغار وانا عمر ماغي نان يالا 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 ديف غير ما نم سيدنا عمر الفاروق موم ميغا خامني سيدنا عمر بو موساني داماي دم تي مثال موني صبا كون جاكلا يندو جي بيتك بوبو شيطان دي نيو كون جاك وا بو ني دارو سلام لا يندو بيتك بوبو شيطان دم دارو سلام amul ben yon bu omar di jaar na re sheitan teggina jaar benen yon wa ana aliin yalna yalla geureum sayyidina ali karramallahu wajha wa ana usmana yalna yalla yeureum sayyidina geureum sayyidina usman zun nurayni zil karami wal ali al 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 mu'minuna min bani hashim ak nga xamanteni ñoy ñoñam mom sayyidina muhammad wa sahabi ak sahaba yi nga xamne tuddu ñu leen summa tabi'ina ak way top seen fofum ñoom dal ahlut tuqa ñoo ñan ragal yalla wan naqa ñoy way setña wal hilmi ñoy borom lewet ga wal karami ak tedd nga waye li ñi lewet lewet mom wa kër sayyidina muhammad ak sahaba yi ah bu nekké xare amul nak waye nak yelinu bi iznillahi tawran wa ya'nifu lol ci sayyidina muhammad lañ ko jëlé yonenti bi bu nekké da nga dajé ak mom di dox jamm fekk fa jamm waye bo dajé ak mom nak bëgg dox digënté mak woté bi nga xamanténi bi mom la ko yalla wotél man yalqahu fil harbi yalqa halakatan ku dajé ak sayyidina muhammad ci champ de bataille wala fu ñuy guéré ah dajé ak général bo xamanténi bi xamna fu muy door dé ya rabbi yow borom sama bin mustafa ñoo ngi ñaan ci barke sayyidina muhammad ya rabbi ya borom sama balligh yalna nga jotali balligh yalna nga ñu jotali maqasidana suñu geus suñu djublu way suñu bëgg bëgg bin mustafa ci barke sayyidina muhammad waye bi nga ñu maye li ñu bëgg nak te li ñu bëgg yalna nga ci boole yow yalla djub yalna nga ci boole ragal yalla yalna nga ci boole bëgg sayyidina muhammad yalna nga ci boole tax adak al-akhirah waye wax fi yalla nga djegal lana ñernu mamada luñ def ci ay bakar waaw ndax kam laylatin awdataha wajrur bikam ma kunta anhu mukhbiran mu'azziman li qadrihi mukassira kam laylatin bari na guddi bo xamanteni yow mi tok tay awdataha khalatal ci sa ginnaw bari na guddi yo xamni ya ko jël def ko mbuss duy ko ay bakar ba mu fess nga tak ko denc waaw han bari na guddi go xamni def nga ko ay bakar ba mu fess awdataha ma'asiman abdataha lutax nga def ko muni li shahwatin atataha ngir banexu bakan go top rek fi matain wa madjai doomu adama munta ñak matadi ndax ci matadi lañ ko bind waye li tax doomu adama matat yalla may ko ak mat moy lu mu def ci matadi mu jéggelu bur bu mat bi nga xamantene rabbu samawati moy yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala kon yalla ñu yalla jéggel suñu bakar yépp biñ yek ak buñ yegul buñu tay ak buñu tayul lu bakkar reuy reuy yalla ñuko yalla jéggal lu yiw tuti tuti yalla ñuko yalla fulal ba mu ñoo jariñ ci ñu balance kër ak yowmal qiyam muni waghfir lana yalla nga ñu jéggal yow yalla ma mada li nga xamanteni wayna ya wasi al karami yow yalla mi nga xamanteni ay ajew yaatu ji ak tab amul kenn ku mëna tab ak tab bu toni tabuk yalla mo ra netali kat yi nenañ sey yonent yalla sulayman dafa musa tok rek ndaysan ak nguram mun yalla dama lay ñaan tay nga bayyi minde fi ma jox len añ tay ma paye añ dem invitation bi mu defale togu fu neñu togu fa yaakar ni limu togu sax xana warna dess tere yi nena yalla ben minde fa la yoni rek waaw mu ñew lekkano lepp ben jotay ben wayas lako def mom mindef ma te mindef ma danaka beuy sax gop liñ togon yep pour aduna bi yonent yalla sulayman bëggona jox añ kérok mu def ko ben wayas
ba paré nak ñu doga laaj nak fan la añu commencé ak ni ñu joxe añi yaan yaal Souleyman dal ni yalla yow rek ya mëna atane sa jami yow rek ya atane sa jami kon lu nit bari bari le mënu taxul nga mëna yor doomu adam الرازق الحقيقي هو الله النافع الحقيقي هو الله الضار الحقيقي هو الله امول كين كو مانا جارين تا جارين غي دغ تا لول يالا تي اند امول كين كو منتي دوما ادم لنن لول دا فا اند توفيق الالهي كون دوما ادم بي لي سيد الحاج محمد المنصور جانغالي يالا ني يالا موي ني منتي جاب موي لان وكن يا اخي عبدا لمولاك تصرح من الدين والدنيا سواه يبور من ياو جامبي nekkal jam pour ben bour bu ko defé nga am réussite nopalu wayo ben jam nga bëgg am juromi yalla do nopalu rawati na juromi yalla yo xamni kenn mënul la dara minikal bi wax ni iblisu wad dunya an nafsu wal hawa kayfa al khalas wa kulluhum a'da'i iblis opposant la bëgg nekk ci kanam yalla ndax da bëgg gouverner doomu adama bakkanu aduna bëgg nek opposant ci kanamu yalla han banex bëgg nek opposant ci kanamu yalla bakkan bëgg nek opposant ci kanamu yalla xam nga nak ngay xam kan nga faral bu fajar joté bañ ni allahu akbar as-salatu khairu minan nawm allahu akbar yalla gëna mag yalla rek moy aji mag ndax xam da ngay xëc ci sama aji wotel bakkanu aduna ak banexu bakkan wala da ngay bok ci nga xamni tata jafa junubum anil madaji yaduna rabbuhum khawfan wa tama'an mimma razaqnahum yunfiqun mo da bu beugé xam ndax yow ci ñi and ak bakkanu aduna ak sheytane ñom nga andal fajar nañ ko gëna xam fajar mom amul ngistal yow rek duggu ci ndox mi japp te japp fajar mawlana al-hajj malik bok na ci lim jangale ni mahil khataaya wa mukaffiru dhunub bok na ci li far bakkar bokku na ci li nga xamanteni day kafara ay bakar moy japp jamono fajar japp fo xamanteni japp fo yombul nga japp fo deugmal jakka ja wa kasratul quta ila al masajidi ak beuri loy dem jakka bokku na ci li nga xamni day far bakar muni wa fir ila li kulli muslimin bima yatlugu fil masjid al aqsa wa fil haram yalla man imam bushairi ma nga lay ñaan wa fir yalla nga jegal ilahi yow borom sama لكل المسلمين ان ينجب جوليت بما يطلوه تي لنج كاي جانغ في المسجد الاقصى تي مسجد الاقصى موي جاك اك لومو غنا سوري سوري مان كاي نيان وفي الحرم اك تي حرم مكه المكرمه بجاء من بيته تي بركه كان خامتاني بي ماغا دكون تي مدينه المنوره جودو مكه ني دنج كو مدينه اك تورم نا موي تور بيغا خامتاني موي تي بي غنا ماغ وهذه برده المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم امام البشير ننتري بي جيخنا burdu bi jeexna ñi ngi sant yalla ci tambale ñi ngi sant yalla ci motali abiyatuha bayt ya nak khat atat dikna 60 jurom ñaar fukk jurom ben fukk maami atin 160 la farrij biha karbana yalla yalla wuñu suñu ñakare yalla ñal dakk suñu ñakare ya wasi al karam ya layumi xamni ya borom tedd kullu amin wa antum bi khairin assalamu alaykum wa rahmatullah na ñepp yegg suuf taxaway bi matuko na ñepp yegg suuf ba serigne bi yegsi tag len suuf ta ñu nopi ñi ci kanamu caméra yi dañu wax ngeen avancer ñu défar sapé ci ndax ci ginnaw am place touti kilifa yi yegsi dox len ci kanam touti ñi ci kanamu caméra yi ndax ci ginnaw am place ñu am benen sapé ñu bayyi wax ji bis bu nek serigne bi wax ñuko ñu bayyi wax ji ñu bayyi wax ji ci bir jakka ji
sapesi ñu dox ci kanam serigne bi da ngay ñuy dimbali buñ leen day ñaan da ngay ñuy may li ñuy ñaan na nit ñi avancer ci kanam ba ci barrière bi ñu défar sapé ci gi top mais buñ waxé ku nekk tok fi nga tok kenn nangul déplacer wu du soti na ku nekk dem ci kanam avancer touri ñu créer benen sapé ci ginnaw ngeen bal ñu wax ñu bayyi wax ji ñu bayyi wax ji ci jakka ji na ñepp nopi te deglu ñu ni ngeen ak souf ñi ci biti ci buntu bi ag len souf ñi ci biti ci buntu bi ñu ni ngeen ag len souf tok ñi ci buntu bi lañ wax ci biti
muni serigne bi neen ci bir jakkaji ta amo place ci sappe yi ci biti amna place ñi nek ci biti ñu ag souf defar sappe yi ñu may imam yoon mu dem ci kanam bayileen yoon pap yousoufa diop mu ñew ci kanam wa moy jité ñu may imam yoon mu yeksi bay len ko yoon mu dem ci kanam bismillah ñu bayé wax ji ñi ngi taxawal sayyidina muhammad rasulullah allahu akbar Allahu Akbar. Billahi r-Rahman r-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahman r-Rahim. Maliki Yawm al-Din. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضُ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ لَا إِكْرَاهَ فِي الدِّينِ قَدْ تَبَيَّنَ الرُّشْدُ مِنَ الْغَيِّ فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana wa lakal hamdu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana wa lakal hamdu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Ñagalé ñu jang Fatiha salatul Fatiha qul huwa Allahu akbar juroom ñaari ina anzarnahu ñu tejeko ben per salatul Fatiha def ko adiyé sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sharamati jan sharif radiyallahu ta'ala akum jabotam mam sayyidi haji malik radiyallahu ta'ala akum jabotam ñaanako kilifa islam bi ñaanako kilifa tarikh bi ñaanako daawi julit yeb ak sen jabot yalla yalla yok sen leer yassal sen yermande tass ni sen barke bu ñagalé ñu jang Fatiha salatul Fatiha ayatul kursi yul ihlas falahin nas tayé ko ben per salatul fatiha jamo ko yalla def ko adiyé sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam
ñaanal ko señ Babacar Sy Mansour yann yalla oyfal yann bi guddal fanam te doli ko wer defal ko jabot seydi haji malik defal ko bepp julit ak sen jabot ñu yene walé ci mbokk yi ñew tiwawon ci burdu yi ak gamo gi yann len yalla sam wattu len musal len ba ñew ci jamm dalu ci jamm ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ agalé rek ñu fatali len liñ daan wax ku jog rek nga delu ginaaw tuuti ñu baye couloir bi ñu déllu ginnaw wuti barrière yi ak poto yi ndax place bi yaatu bu kenn jog di ñew ci kanam ku jog rek da ngay déllu ginnaw tuti place bi yaatu ñu ñaan leen lool rek ku jog lek déllul ginnaw tuti place bi yaatu ñu baye couloir bi té ñu déllu ginnaw tuti ñu bayyi wax ji rek ta tok delu ginaaw yaatal place bi yaatuna buñu bokké delu ginaaw rek dina gëna yaatu xolé yeen ñi da ngeen di delu ginaaw ni bu baax bu ko défé awukat yi mëna ñu Allah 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 Morgnang mar ñang wul fi dana gën tam bay def Allah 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 Allah
Allah. Allah. Sid Ahmed, si vous faites que ni mingi fi moxi Habib ak papa Ousmane du papa Habib ñu bokk jang ñun ñep Fatiha ak ben per salat al Fatih bismillah. Allah. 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 مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما سواك عند حلول الحادث العظيم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا سيدي يا أبا زهرة منقذنا مما نخاف من الأبرار والسقام يا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أنا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم عجل إغاثة عبد يستجير بكم يا رحمة أرسلت من ربنا الحكيم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم للخلق ارحم بعبد ضاق مذهبه إلا إليك سريعا فارج الهمم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
للخلق كل بي ما أما بابك عبد يستغيث بكم إلا ونال الذي يبغي بلا وهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل حاشاكم الدار أن ينفى نزيلكم يحتاج للغير جود يا ملجأ الزائر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل فإن من جودك الدنيا وضرتا ومن علومك علم اللوح والقلم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل يا نفس لا تقنعتي من زلات عظمت إن الكبائر في الغفران كلام بي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منقلب مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والطف بعبدك في دارين إن له صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل وأذن لي صحبي صلاة منك دائمة على نبي بمنهل ومنسجم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل ما رنحت على بات البال ريح صبا وأقرب العيس حد العيس بالنغم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل ثم الرضا أن
أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. مولا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ ما قصيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلو في المسجد الأقصى بالحرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وهذه بردة المختار قد ختمت فرق بها كربنا يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أبياتها قد أتت ستين مائة والحمد لله.
الله في بدء وفي ختم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أبياتها قد أتت 60 مئة فرج بها كربنا يا واسع الكرم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صلي على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكرا. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وصلي ربي على الهادي وشيعتي وصحبي من لطي الدين قد نشرا. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله آووا وقد نصروا. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وبين الفرط والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أزكى صلاة وأنماها وأشرفها يعطر الكون ريانا جه العطير. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. معبوقة بعبيق المسك زاكية من طيبها أرجى رضوان ينتشرا. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ضد الحصى والثرى والرمل يجمعها نجم السماء ونبات الأرض والمدار. مولاي صلي وسلم دائما
ما يليق خروج جميل الماء والمطر وعد ما حوت الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستتر والوحش والطير والأسماك مع نعم يليهم الجن والأملاك والبشر والذر والنمل مع جمع الحبوب كذا والشعر والصور الأرياش الوبر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق مذ كانوهم العشير وعد مقداره سامي الذي شرف به النبيون والأملاك والتجار وعد ما كان في الأكوان يا سندي وما يكون إلى أن تبعد الصور في كل طرفة عين يطلبون بها أهل السماوات والأرض أو يذرى مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ملء السماوات والأرض مع جبل والفرش والعرش والكرسي وما حزر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما أعدم الله موجودا وأوجد ما صلاة دواما ليس تنحسر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما أعدم الله موجودا وأوجد ما مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما أعدم الله موجودا وأوجد ما دون صلاة دواما ليس تنحسرا على حبيبك خير الخلق كلهم تستغرق العد مع جمع الدور كما تحيط بالحد لا تبقي ولا تذر غاية وانتهاء يا عظيم لها ولا لها أمد يقضى فيعتبر
تعدى أضعاف ما قد مر من عدد ما طيب أضعافه يا من له القدر كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدرا مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضاعفهما والفضل منتشرا وكل ذلك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إلقى اللوح كثورا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واغفر لقاريها وسامعيها يا ربي واغفر لقاريها وناظميها يا ربي واغفر لقاريها وحافظيها والمسلمين جميعا أينما حضروا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ووالدينا وأهلنا وجيرتنا وكلنا سيدي للعافي مفتقرا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقد أتينا ذنوبا لا عداد لها لكن عفوك لا يبقي ولا يذر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والهم أن كل ما أبغيه أشغلني وقد أتى خاضعا والقلب منكسرا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.